bàkkaar bu ne da nga ko jëf boo dee jot def itam koo jot xaritoog moom jëf ju bon ju nekk de jombul ci yow da nga ko jëfe kon julli moom bokk na ci li nga xam ne war na noo fas ne mooy bu fekkee l'islam néeg la bunt bi mooy julli su leen génne ci l'islam waaye l'islam fonk yi daan wax ne juróom la wax nañu léegi ñaari baati seede yi ne engagement la wax nañu julli du jeex sax waaye waxtaan wi dafay war a gudd te yaakaar naa ne bu fekkee ne topp nañ ko yeneen yi ci des yu am solo la te kon duñ ci mën a àgg ndax jamono ji duñu ko may waaye gannaaw julli koor a ngi fi xaj a ngi fi jihaad a ngi fi gannaaw jihaad sàkku xam-xam a ngi fi ak yu dul ak asaka te yooyu yëpp war nañ leen a waxtaane bala ñuy dem ci te mbiri xam-xam lu gudd la kon ñu bàyyi foofu julli gannaaw suñu borom dafa wax ne wa iqaami salaat wa itaa zakati julli benn la ci gannaaw bi ñu tuddee ñaari baati seede ñi aj ci la ñu tàmbalee ci asaka ndax suñu borom moom la ci teg iqaami salaat wa itaa zakati asaka mooy lan asaka mooy xaaj bu ñu la sant nga di ko fab ci sa alal di ko joxe wax nañ la fan la alal ji tollu ba nga war ko caa génne wax nañ la li nga ciy jël ñaata la toll mu ngi téere fiq yi du fi xaj wax nañ la itam ban waxtu nga koy génne boo ko génnee wax nañ la kan nga koy jox li nga xam ne mooñ tax a toog fii rek moo di wax lan mooy ruux gi lan mooy njëriñ li lan moo tax ñu di ko def léegi bu ngeen fi jógee nag bu ngeen fekkee borom xam-xam yi nga xam ne toppatoo nañ fiq yi lu ci nekk bu ngeen ko laajee daañu leen ko wax asaka ci alal lañ koy génne alal mooy lan nee ñu almaalu shaqiqatu ruux shaqiq la ci ruux shaqiq mooy lan mooy koo bokkal ndey ak baay kon alal dafa mel ni moo ko ruux ñoo bokk ndey ak baay ci nit alal dafa sax ci xol te xol nanu seet xol mooy lan xol mooy bérébu ngëm mooy bérébu iman kon nag béréb bu ko ñaar dee xëccoo te ñaar ñi bokkuñu fu ñu jëm war nañu seet mbiram gannaaw alal ci xol la sax te dafay jéem a occupé lépp maanaam dafay jéem a jël xol bi yëpp te liimaan itam ci xol la war a sax te dafa war a jël xol bi lépp kon ñoom ñaar nañu seet naka nañ lañ war a toogee ndax alal dafa am luñ ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne da moom nekkul daruriya doomu aadama bi rek lay soob am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit feeg mu ngi dund ci àdduna am na loo xam ne mënu koo ñàkk te su ko amul war na ci moom diina ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na koo xam ne bu ko amee la mu am bu ca yemee li ci des moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkk ko bu ko neexee mu bañ ko sàkku l'islam daal santatu ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bu njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama ju nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg daañu ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante nañ ci ñi naan Isxaaqa la ñi naan Ismaïla la bëggoon na ko bëgg koo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la dégg nga tam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk ku doy waar la bëgg gi mu ko bëgg moo nekk na ci xolam te fekk bëgg gi mu bëgg yàlla ak gëm gi mu ko gëm nekk ci xolam suñu boroom nag dafa fiir buggul la bokk ak xol dara buggul lu bokk ak dara xol dafa bëgg moom rek moom ko suñu borom gannaaw Ibrahima yonent la suñu borom digal ko ne ko na nga rey sa doom ji ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nuñ ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola kon loolu dafa wane ne kon léegi nga gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg tey ngir di fa seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na si ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àgg te lee nga dal di fab almet ko sa teg ci lii wala nga toj ko ngir bëgg a àgg te lee kon dafa wane ne lële moo la gënal léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggoog moom ngir bëgg leneen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gënal lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jooju Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoon yi la bokkoon ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon nit ku bari alal lool ba mu bari alal waxoon naa ne ci xol la sax
iman itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñii seen àjjana wóor na ma xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana da nga bariwaayu alal ji nag di xëccoo ngëm gi ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ne ëpp na ko doole lool dana ko wat gu gaaw dana ko diri gu gaaw bu fekkee nag tuuti la ko ëpp doole dana ko diri gu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman moo nopp ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm ji moo nopp bànneexu alal ja moo tax ngëm ji di ko wat jëmee ko àjjana waaye alal ji déndoo gi mu koy déndoo moom tax na muy yéex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa daldi fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj ku ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonent boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp ci yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne lu metti la ci doomu aadama muy yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne mi ngi koy def te ndigalal yàllaa tax lii dafa xam li tax mu di ko jëf la muy jëriñ ak li mu koy dikkal ëllëg xam buur bi ko digal bu koy def dana woyof ci moom te dana woyof ci xolam rawatina boo xamee ne xam na yool bi ñu ko ci dig ni mu toll mu xam itam mbugal mi nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk koo def ni mu toll suñu borom nee na ci alquran والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون suñu borom ne nag gaa ñi nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis wala alal ju mu mënti doon te duñ ci def dara ci yoonu yàlla bu keroogee dañ koy ruyal ba mu tàng dañ koy tàngal bu mu tàng nekk ay bolde ñu di leen ko ñaas ci jë ci ay wet ak di leen ko ñaas ci seen gannaaw naan leen mos leen ko lii mooy li ngeen dajale woon te nay ci yàlla suñu borom ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi aliim du ngeen am mukk li gën seetu leen li leen gënal ci seen xol ngeen def ko ci yoonu yàlla kon asaka ci zahir bi moo di xaaj boo xam ne ci li ci gën a bari fukkeel lay doon da ngay wàññi juróom-ñeent nga moom ko fukkeel bi nga génne ko muy xàq yàlla nga jox ko jaam boo xam ne dafa lot dimbaleeku ko loolu di itam ci zahir siyaasa maanaam politique boo xam ne l'islam daf koo jëfe ndax ñaare bari na boo xamee ne nit ci barile ci amul dara dana di am mbañal bu dox seen diggante ndax day gis ne moom seetaan na ko loolu dana ko bokk na ci yi koy dindi kon am na njëriñ loo xam ne ci zahir njëriñ baatin bi moo ko gën a bari bu fekkonte ne itam asaka dañoo continuer di wax ay mbiram ak i baaxam ak yi ci nekk yëpp itam dana yàgg waxoon naa ne ponk yu bari lan war a waxtaane ci l'islam gannaaw asaka xam ngeen